auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaye man nekk ñoo ngi lay jaar di la ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar ak nag àlaxira rawatina nag ñu abonné ci seen chaîne bu bees bi di Daaru Salaam bio santé et bio chaîne bi nag ci wàllu fajum wolof rek lay wax wala ci wàllu wér rek lay wax tey nag dañuy ñëw di wax ci wàllu hémorragie hémorroïde nag lu fi yàgg la te lu nit ñi yëpp mooy ñu koy dund ñu ëpp ñu koy dund 90% yëpp ñu ngi dund hémorroïde nag moom nit ci mucc bëriwul yaakaar naa ne ndaxte bu ñu waxee ne nit ke ñu ne dem mu ngay seere rek ma ngay am signe hémorroïde boo déggee ñu nit ke biir baa ngay jooy ma ngay am signe hémorroïde boo déggee tamit ak yeneen yu bari boo déggee nit ki ma ngay taayal yaram waa ngay diis bu yow ma xam ne ko ma ngay am signe hémorroïde nag ku ko am moom daa am yoo war a moytu ndaxte waaw mu war a moytandiku lu mel ni café dangaa war a moytandiku lu mel ni yàpp baaxu ci dangaa war a moytandiku tamit lu mel ni pat mburu meeg ay ñoom spaghetti yeeg ay ñoom macaroni yeeg ñoom yëpp da nga leen war a moytu hémorroïde tamit ku ko am tamit fruits de mer tamit baaxu ci lu mel ni jën xeet yooyu yëpp baaxu ci moo tax kon mucc ci jafe na booy ko ku ko am tamit da ngaa war a moytu gerte gu ñorut ku ko am hémorroïde waroo koy yéey waroo koy lekk kooku daal yooyu daal ak xorom su bari ku amee hémorroïde waroo koy jël lu bari hémorroïde nag moom da ngeen koo xam ne bu ko dalee si ñam mooy buy dem toilette day génn deret dafay tur deret ju bari bu dee mel ni ginaar lañ fa rendi loolu bokk na boo ko gisee xam ne yow am nga hémorroïde wala koo xam ne dem ci toilette seere pour mu dem toilette rek problème lay doon moo ko hémorroïde da nga koy dikkal wala ngir koo xam ne nii moom bu demee toilette ngelaw rek lay génne bu demee ba toog daal buy dem dana safa dem toilette waaye bu demee ngelaw rek lay génne dara du ko génne signe hémorroïde la kon hémorroïde yooyu yëpp ay signe am la waaye nag képp ku la wax hémorroïde mën naa koo faj ci benn fan ak ñaari fan wala semaine dalay wax lu ko neex rek hémorroïde ay traitement lay doon wala nga topp ko am jeex rek ndax loo xam ne daanaka nit ki da koy judduwaale ndax borom xam yu bari dëppoo nañ ci ne hémorroïde maanaam loo xam ne nit ki da koy donn ci waajuram lay doon moo xam yaayam moo xam baayam mais ndax feebaroon doon na daal kon war na kenn ku nekk daal di xalaat ne moom hémorragie lu doy waar la te naqari naa lijjanti waaye nag feebar boo xam ne mën naa dëgg nit ku yàgg-yàgg te du ko xam sax waaye heure bu ko xamee daal na ko jéem a faj heure bu ko xamee ku ko xam daal moom na ko jéem a faj boo ko fajee rek du am benn problème waaye bari na nag ñu koy woyaale bari na ñoo xam ne muccuñ ci ñu ngi ak moom te teewul ñu ngi waaye lekk yooyu daal ko ci moytu suñu borom mën naa réewul sutura nga mucc ca loolee ñuy wax hémorroïde dafa am ñaar dafa am interne ak externe interne bi mooy bi nga xam ne dafa ne ci biir mooy seere lu jëm ana boo xam ne tamit picc lay doon ci di génn nit ki buy dem toilette da koy gis boo xam ne picc lay doon buy génn day dem toilette bu koy gis boobu nag moom
daañ ci jox solution boo da ngay am lu mel ni sungufu nem-nem ak karité nga jaxasi leen nga ko ciy diw di ko delloo kooku bu fekkee hémorroïde bi génn la suñ borom mën naa def kàttan mu daal di taxaw wala mu dem ba jeex deñ wala nga am diwu olive waaye mais diwu olive léegi nga wut benn doomu laaj nga def ko ci lu mel ni saaru pot sotti ci diwu olive bi togg ko woom ñor moom doomu laaj boobu ba pare nga xent comme set nga jël diwu olive boobu am foo ko tegaat nga di ko forotewaat ci picc bi kooku tamit dana delloo picc hémorroïde boobu bu génnee te lu ci baax la tamit moom diwu olive boobu waaye da nga koy togg doomu laaj nga jëlee ci biir pot bi nag jël diwu olive bi sotti ci togg ko ba mu ñor ba pare nga segg diw ba mu set wicc nga def ko sa pot tëj saa boo nee bay tëdd guddi rek nga frotte picc ba mu tooy boo xëyee tamit nga frotte picc ba mu tooy bu la neexee kon kooku baax na ci hémorroïde bi nga xam ne day génn. beneen bi muy bi nekk ci biir nag moom dañ ci joxe sungufu njàndam ak sungufu lay dóor amal sa kuddu sungufu lay dóor nga wël bi dëgg amaat sa kuddu njàndam kuddu bu ndaw nag laa wax nga def ci sa kaas ci bu nga kudd def ci kaas ci bar kudd def ci kaas da ngay tàngal loxoom tàng nga sotti ci nga yëngal ba mu jaxasoo nga bàyyi ba mu tey 5 minutes 10 minutes nga segg ba mu set wicc nga ko naan ko wala boo ko defee bu soobee yàlla da nga tàggoo ak hémorroïde ci lu yàggatul hémorroïde nag moom ku ko amee da ngay moytandiku pat da ngay moytandiku café da ngay moytandiku soow da ngay moytandiku yàpp da ngay moytandiku gerte gu jur yooyu képp ku am hémorroïde di ko jël waxuma sa hémorroïde di wér de waaye mën naa yéex a wér lool du gaaw wér de te hémorroïde dafa soof ndax day dana laa téye nit ki sax ba du dem góor ba du doon góor mën naa téye nit ki sax ay tànkam ba du dox mën naa téye nit ki di metti ndiggam wala yaram wi tàng jër di sëlsëli bopp bi di diis di metti yooyu yëpp hémorroïde da koy def ndax seere bi ngay seere mooy waral bopp bi di diis di metti seere moom koy def lu bari rek mënoo mucc ci bopp bi metti sax kon hémorroïde lu doy war nag coow li bari na ci lool waaye daal deesu ko faj ci benn fañ deesu ko faj ci ñaari fan moom ñëwal ma jox la garab hémorroïde nga jël ko ñaari fan wala ñetti fan wala dama ko def da koy faj semaine ko la ko waxal bu yow nga xam ne daa bëgg lekk sa xaalis rek hémorroïde da nga koy topp ba mu jeex rek comme garab yooyu ma wax ku ko jël boo ko toppee ba mu jeex suñu borom mën na defal saafara waaye loo xam ne dañoo wax ne nit ki daanaka da koy judduwaale xam ak moom ci moom lu ma 10 ans wala 20 ans mu door ko feeñ mu commencé faj yow léegi nga bëgg a ñëw benn bis daal di ne mën naa koo faj moo la liggéey sama kër moo la joxe garab nga tàggoo garab yi léegi-léegi kooku moom kuy naxe doo ma koy wax waaye ku am sungufu njàndam sungufu lay dóor nga tibb ci kuddu bu ndaw bu nekk ci nga tibb ci kuddu bu ndaw def ci sa kaas tàngal moom tàng nga sotti ci yëngaloom jaxasoo nga koy jël ndànk-ndànk nga koy naan genn wàll nga koy naan kaas boo xëyee ba neex ne boo rewee pare nga def ak boo ndékkee kooku moom ci kàttan suñu borom koy def da nga dem ba tàggoo hémorroïde kon ñoo ngi leen di siyaar di ñaanal jàmm yéen ñi waa Daaru Sam bio loolu seen bees noonu lañ ko tuddee léegi lépp luy faj nag lañ fay waxtaan rek ci kàttan suñu borom kon abonné leen ci seen boobu tamit nag lépp luy garab tamit incha allah rabbi ci liñ ci xam dañ ko fas yéene waxtaan ci kàttan suñu borom kon ñoo ngi leen siyaar waaye ma nekk rek leen ñaanal defaru àdduna ak àllaaxira di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu